tay lay ambiance luma musul ambiance fen waye dafa am luma bëgg léral ndax jamono bi ñu né nit ñi dañuy dox ci lëndëm té yaq kat dañoo mëna yaq sos kat dañoo mëna sos deglu leen di nak ay activiste lay dañuy continuer di wéyal suñu combat di wax mais li ñuy wax yépp bëgguñ ci lenn loolu pour ni xam nga bo rangu gaay di ko partager di ci commentaire di wax lu nekk mam matar gay mais rangu yow amo ndam ci kaw mam matar gay goromo so am ndam yow man li indi yow ma sax yow xara xara ara li ma wara tek sax ñi may wax xam nañ seen bop pap diouf ci la bok hein mi ngi togn de yusuf dur ci la bok hein goromo parce que sa neex dembu mu non teug ngand concert pam bay mo len dagal bi pam bay gor jigen bi goromo mo len dagal bi jele len senegal yobul len ak lan goro sos goro fen xara men di wal ni ngi deg ko bax moy theater kat sa neex ak groupe mbitt ci nañ bok parce que sa neex dembu mu non teug ngand concert deglu len fi mbay mo len dagal bi mom pam bay gor jigen bi ay goro sos senegal yobul len ak lanta ak mer dial goro ma sos goro mo deglu len li wa kay sama bisu yaay bi tay du lewet waye bu ngeen gisee ma defar bam bax jongam lol tak samay bop gaynde lu ngeen wax ci bop gaynde yi xala jaara gaynde bi gaynde jaay mbara wacc gaynde jaay ndey gunda jaay mbara wacc su ngeen gisee nak ma dugal audio bi pour nit ñi degg ko ndax dañoo nekk ci société bo xamne surtout suñu société ñun sénégalais dañuy degg teul rek ne dam na la pa bi doon warati briki demb nan nit di nga ko ray te doko jam pak doko dur fitaw limu nan bala ngay xamne bala nga nan rayuma nit rek bay ba yomal xiyam jot ndax sosu reuy mën na ray doom adama te dafa am ño xamne dañ leen sosol sosu reuy ñuy ay ndana man mom vedette la man mom star la man duma tontu ken man xam nga numay tonto sama sis bi samay tiak samay bop gaynde sama teint sama teinte samay lunette samay dal sama happiness lolou doyna tontu ndax kulay dak te jotula lu mu for dala koy sanni kay waye xam nga lutax ma tontu tontu ma sa damay leral parce que senegal dañ leen wara leral parce que fam ay dof yo xamne ci internet bi lañuy réseaux sociaux bi limane réseaux sociaux bi dof yeeku occuper borom xol yi nakari ñi stressé ñi contanul ñi xamul luy happiness judduwunu ci dund ci dundu te dund kay ndax waji wax dama newon sa duma ko tontu wayew la ilaha illallah man de bima gisee waji dama tit tilim na saltena khasawna ñuul na foroxna beut ya nga xonku ciur la si di genn xam nga stress bu yagge nit ki bo stressé ba mu yagg sa beuti day xonku la si di genn sa yi di genn mew ko ñu ko ko tilim xassaw xun waye dafa sos sos bu reuy ne pap mbay mo jele ñom sa neex ba senegal indi len daggal len bié ñuy teug concert bi atlanta ay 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 goromo ay ni ta ñame yalla nak rawati na nak senegalé nak xaar ma tega ko jobi ngeen deg ko deglu len dembu mu non teug ngand concert pam bay mo len dagal bi mom pam bay gor jigen bi mo len dagal bi jele len senegal yu bu len ak ak mer gi wax na ñom dañuy jangalé kay
kaddu gogou nak la bëggoon gën leer ndax nit ñi xam nga nu ñuy démé ndaysan rawatina Sénégal nit ñi xam nga nu ñuy def ay gumba yu yor yat lañ dañuy dox rek di tañañam di dox ci lëndëm fuñu jot mbëk tay Sénégal dañuy jëk jëk rek dégg tel rek né dam na dañuy jëk jëk xol nit rek sa sol ko kenn du jéma xam ndax li ñu wax dëgg la wala du dëgg su ko défé nak nit ko ku né diko saga ku né diko xass ku né diko wax lu ñaaw ñoo mëna sos lima sam ben xarit né won mbaaye mané ko ah mune ma yomal xiyam bu jaxna ma safaré jaxna ma fessu rek sénégalais yeek ségul mané ko dëgg la dé mune ma langage bu mag ba safara bu ñuy lak nit ñi do fa dégg oh anglais ing non non xam nga loy dégg oui oui sama nday oui oui mané ko wax nga dëgg ndax mëna sos yow sa neex nga xamné ñaari xalé yu am jomaleen indi ci dëkk bi ay xalé yu am personnalité leen indi ay xalé yu am personnalité leen indi ci dëkk bi xalé yo xamné ay doomu sénégalais lañ nek ci dëkk bi am fi jom am fi fulla am fi fayda di liggéey di daan seen doole lima leen ne iñaan ngeen soxor go xamné bëggu leen gis koy dem fimné xam nga lu leen nakari concert bi am du concert sax dé movie rek show ndax ya fenn na concert show rek mo am aduna bép fak mu melni Michael Jackson ñew Atlanta té sa neex ñew Zozo Pap Cheikh ak Cheikhouna ndax Sénégal ño xamul valeur artiste Sénégal ño xam valeur ño xamul valeur nit ku bax Sénégal ño xamul valeur kuy bégalaté waye Amérique gi dañu xam valeur doomu adama motax Sénégalais yi nek Amérique yépp bax Sénégalais bo xasse ba genn Sénégal rek nit ku bax ngay doon da ngay juddou wat parce que da ngay yewu waw gi nga bo nekké Sénégal fofu ngay xamé soxor iñaan bon waye bo xasse ba tukki dem Europe Sénégalais bu genn dem Europe mba mu dem bitim rew mba mu dem Asie mba mu dem Inde mba mu dem sax waxuma la Amérique sax waye Maroc sax wala dekk africain sax Sénégalais bu guéné Sénégal ba dem fa rek mentalité am day yok day changer day doon benin nit day bax ba paré xam aduna jang aduna ñom sa neex ñew ci dëgg dukk bi ay xalé indi leen fi jëlé leen ba Sénégal ñuy ay Sénégalais di Aline Sine ak Elhadji Fall Pérezi di ay promoteur yu mag doon ay xalé yu ndaw seen 30 ans sax matagul nga xamne liggey lañ fi nekké am jom am fulla am fayda am personnalité dëkk bi yëpp naw lo leen respecté leen aduna bëpp naw lo leen ñu woté programme bu melni aduna bëpp faq Afrique ñew Europe ñew 52 état yi fu ne nit juggé fa ñew tok bës bi success ñëpp di bëggé nit ñi contane di ambiance ñëpp bëkk xalé yi jigéenu sénégalais yi sañsé ba melni ay rabu dex jugge ci état yi sol ay robe tawsan tek seni grefas yu am manay tak seni jama gouru sénégalais yi jugge fune ci amérique ñew am mana am personnalité sol seni costume yu am mana gar sen auto yo xamne nak ay 50000 dollars lay jar sol sen dalu yu ris def sen poste bi xal da nga ci gis man damay taxaw ben xalé bu goor diko way diko wax lu bax sax sumay may xaliss xol ay 1000 dollars lay ñokati ci poste bi nan ni ñoñu am jom am fulla am fayda sa neex di sen doomu dekk Cheikhouna di sen doomu dekk Pap Cheikh Diallo di sen doomu dekk Zozo di sen doomu dekk Mère Diall di sen doomu dekk ñu ñew ba fi nak Amérique nit ñi jël leen bëgg leen di leen teral di leen sagal ngeen sétan lolu li ma nan Sénégalais bëggul gis réussite bëggul gis nit ko happy bëggul gis nit koy enjoy xam nga lu mu bëgg gis nit koy joy ak nit ko am nakari waye Amérique gi nakar amu fi waw Amérique gi nakar amu fi dekk bi moy pays de la freedom moy pays de la liberté moy pays de la paix moy pays de la jam bagn nako ba yalla terangam je fi lako def air bu bax bi fi lako def gis nga ñun buñu togué buñu nexé tok une semaine amérique buñu nexé tok 15 jours wala 1 mois duñu sangu dañuy xéss té duñu diwu dañuy lèr dañuy nay di noy air bu bax bi ñun dañoo am winter jamonoy sedd am jamonoy tangay yeen senegal bu janvier joté mu wara sedd mboye gi japp len ngén tang ñak toy xép bu tangay joté ngén wara tal sen climatiseur yi ngelaw li ñew andak gazuali andak mboye mi andak ñak gi xéñ gi
jamono bi ko wo senegal ne ko ci loone mba yaangi sol jacket mu ne la soluma jacket tangay la def samay pokotan nga xel xun ñak toy xep genn ci mbedd mi def yaramu neen kon lolu mënun and ak mbekté ak xol bu neex fi nak ñun dañu am climat ñun dañuy neige di sedd xola tangay bu joté yalla day wañi degeere tangay bi ñu def sañu selema yu bax sol sañi sorte def sañi jumbax awu di doxantu ci mbedd mi sañu yaram di nay duñu lak duñu xam yen nak yalla jël tangay ba jaxnama ubbi buntu jaxnama rek timale len ko nan len comme que deku da ngeen bon da ngeen hypocrite meuna sos meuna fenalaté meuna jëw meuna rambaaj té lolou kuko def dama lay duggal safara xaram ak ñamal len tangay safara ngeen tam ko bu ngeen ñëwé wara jubali jaxnama du len jaaxal waji tok meuna fen meuna sos ak climat ma xassawayam duma la may buzz duma la tuddu da nga bëgg buzz man may maye buzz lañ ma barki demb ki ma fi toñon bama jakarlo mom ñu koy TikTok ñu koy Instagram ñu koy YouTube waye duma la may buzz ndax tekki wo dara xam nga sa bop nak ndax di nga deglu video waaw kon duma la may buzz waye di nga deglu video bi ndax dina ñew ci yow ndax yaangi ci sama snap bi dima sétane bañ nga ko ba nga ne da nga sétane snap bi ci video par mbayi top ma dima sétane ndax man xola ñima bëgg ak ñima bañ ñep man lañuy sétane may dindi stress man xola ñi bëgg ak ñi ba ñap buñu xeyé man lañuy sétane ndax dañ may xol di contane aduna bo bëggé bi da ngay xol ki bekk di xapi nga tok nga xol ko contane bo bëggé mer da ngay xol ki mer nga xol ko di mer man xola da ngay doon nit ku baax xol ma sétane ma contane rétane sa xol nayi nga ñaanal ma yalla sédde lañu jam nga doon nit ku bon sétane ma xola waro contane sa xol di dag ngay xasse di saga di iñaan di bon sa xol bi di dog di dog di dog di dog ba nga xey na kay yow nak duma wax ak yow waxuma la sama ciak bu ndaw bi waye sama silip sax mën na la jënd kon duma sa genre waaw kon duma sa genre li nga ne pambaay fi indi sa neex li nga ne pambaay jëlé ñom sa neex ba senegal indi leen li nga taxaw wax ko ci duggu adina bepp ñu def ko ci YouTube yi nga taxaw mëna sos li ma neew barki demb ma ngi dem ci soirée ba waye buma démé duma filmer artiste yi bañ na ba bima démé man dama leen don daw ñom artiste yi ak célébrité yi ñom ñep dama leen don daw ngir bañ rek ñu vidéo ma ak ñom wala ñu photo ma ak ñom su ko défé nit ñi naan diw ak Pap Mbaye ndax xamna sunu dëkk xamna ban façon nit lañu barki demb gis nga waref bi xam nga dama daan toog naan sénégalais nangama nangam ñu naan mbaayes looy wax ci sénégalais barki démb waref bi ñoom sénégalais ci boppam ñoo toog di wax seen biir naan sénégalais ñun bëggante wuñu ñun sénégalais baaxuñu góor ñi jigéen ñi ñoo ko doon wax fii waref baa ngi nii dinaa ko dugalaat nit ñi seetaan te mi ngi génn mercredi kar leen ko fa kon man waaw kon man soo jugee nii da ngay sosol ñom sa neex parce que gisoo ben xol ngeen vidéo yépp gisulen ben vidéo ak photo bu Pap Mbaye and ak sa neex wala ben artiste wala Pape Cheikh Diallo mu and ak sa Pap Mbaye gisulen ko gisulen fenn fuñ ma jégué mba fuma leen jégué ngeen neena xara nuñu jël ci vidéo yi sos ben sos su ko défé ñu yaq xelu sénégalais yi ndax sénégalais bu la bëggee yàqal dalay sosal su ko defee ñi nga xam ne xamuñu dara ndeysaan dégguñu dara nga xam ne dañoo stressé am lu leen naqari ci YouTube yi lañuy nekk ak vidéo yeeg Facebook yi di seetaan laay fi bu ñu déggee tel fekk kooku dañ koo bañ mënuñu koo jot rek xam nga nu ñuy def dañ naan i dingue lii kii li kii wax te fekk li kii wax dara du ci dëkk ñi nekk Amérique ak ñi nekk Europe ñi nekk Asie ñëpp xam nañ ni yow li nga wax du dëkk gros mensonge yow dama ne waaw gros fen nga def xaara sax ma xolli sama fermeture kay la ilaha illallah opna kay so taxawé né mbaaya jël ñom sa neex sénégal indi leen ba amérique daggal leen bi ñuy teug concert ya mëna sos waye yow duñu metti ndax dëkk ba nga dëkk kaolax gogu nga dëkk sëriñ ba nga né da nga ko gëm muy mam bay ñass mu bax ni mom nga ñëk sosal sosal ay seutam taxaw ci duggu Facebook xass ay seutu bay ñass ne len ay dor katu marto lañ xass len yek len lu melni mbele ngaan te ñoñu xamuñu len lu bon lu dul liggey am jom
medina bay bobu ngay xass te ne da nga yaakar sen mam ñoñu liggey lañu xam daan sen doole am jom am fulla am fayda yalla di len teral nak ñu mëna am lu baax lu ne nak ci sen barke mam bay ñassay sama mam rek doyna barke doyna teranga yow la bay ñess bëggul faalé wu la respecté wu la waaw yow mom la bay ñess bëggul yow la bay ñess soxla wul yow la bay ñess wurul talibé yu melni yow ndax man biñ ma yonné sa vidéo bi naruma la won sax tonto waye damay leral parce que sa neex dafa am njabot am jabar am dom am ay fans ñu ko bëgg te ñukoy bëgg bëgg nañ ko ba paré te duñ ko bañ gis nga yalla xam nga ci ñan la ay yalla xam nga ñan lay jappalé fi ne ak ñimi téral téralu julli kat yi dé téralu wor kat yi xam nga ñimi téral ñi nga xamné nit ñi dañ leen di xor rek yalla di leen téral nit ñi bañ leen yalla ñoñu lay jël di leen yok teranga di leen fajal seeni aaju di yok sen barke ba pare nak di def nit ñi di leen gëna bëgg su ko defé sen noni sen xol yi di dag gis nga barki dem bi fi ben waaji jugé ni daf may tojal bama defal ko vidéo dafa fogon ni daf may yakal tay la muy gëna yokal buzz ñima xamul won xam nañ ma ñima bëggul won bëgg nañ ma adina ak may wër fo tour nañu naan am baye indi baye waaw waye kon bo jugé ni da ngay yakal sa neex ak ñom sozo ki ñom cheikhuna ki ñom pap cheikh diallo nga xamne defu ñu luddul am jox